allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di ndokkeel it daayira bi ci bis bi nga xam ne jëmmal nañu ko te yàlla tax jiital ci nuyoo bi nag imam ratib bi ak chef de village bi Oustaz Ahmed Dam ñu ngi lay nuyu bu baax di la tatagal ndax at bu nekk ñu bokk daje fekk yow te yiw rekk ngay nàmpale waaye yiw itam ngay jox njaboot yi waaye laysa kullu musalli mu'min walakin kullu mu'minin yusalli laysa kullu man yuwajjihu wajhahu qibla al-mashriqi wal maghribi min al-abrar wa man lam yakun min al-abrar fa huwa min al-ashrar. mu mel ni tombu mbaax nekkul ci julli asalaamaaleykum mbiru yàlla la danañ ko séentoo nag ci kiy julli mais ki gëm yàlla mooy kan te wax bi yëpp ñaari baat rekk moom la ëmb muy ragal yàlla ak mbaax. mu mel ni ki sosoon lii ci jigéen ñu tudde woon ko bëgg bàyyi ki ko pratiqué nekk ki liggéeyal Cheikh Ibrahim te jigéen la muy soxna si fi bàyyeekoo barki démb mu mel ni waxtaan wi yëpp biiram moom ci biiram lañu waxtaan ci diina ji ci tarixa bi ci social ndax xememteefu jigéen ñi pour biir faydu bi fii maamam walla yaayam Xoja Matar moo sabab loolu su yàlla attee nag mu génn jamono ci waxtu bi nga xam ne gàmmo gi dafa taxaw si dafa mel ni Cheikh Ibrahima wàccoon ak moom te it pour ñoom diina jigéen la ndax mooy baledal amin ki nga fekk ci sën bi muy yëy mbalit mu ngi jógee ci baledal amin waaye foofa dootul jóg na ci baladul amin ak baladu suu la jógee ki nga fekk fukki nit wër ko ci mbaax muy joxe yàlla mu ngi génnee ci baladal amin te diina ji boo ci jëlee ñetti jigéen muy sayyidatuna Khadija muy sayyidatuna Aïcha muy sayyidatuna Fatima te itam ca cosaan ba boo ko fa delloo maam Seydil Hadji Malick dafa wax ne alifal nuska wal ibada wal xalwa tiflat wa hakasa nu jaba comme niñ ko waxee léegi ci boppam moom yonent bi mu ko miinee ba noppi Muhammadul Busayri noonu la ko waxee waaye ba mu fa jëlee yóbboo bi pour ñu mën koy jëriñoo jigéen a ko recevoir xadijatun sakanat bil qalbi qailatan
lam yaxsika llaahu fi darayni la takki ne ko li ngay wax ne da nga dof wala da nga daje jinne ci àll bi mu ne ko yow yaa ëpp doole jinne sa wàcc waaye malaayika amu ko waaye comme am naa fi mag mu yàgg ak yàlla xaaral ma dem ci bi mu ñëwee ci Waraxati ibnu Nawfal ba nettalil ko Waraxa xam ne kon loolu la demee mu ne ko la in kunti sadaqtani yaa Xadija laqad jaa'una al-munsul akbar la si kaana yaati Musa fa quli lahu falyasbur mu ne ko li nga wax ne sa borom kër bi loolu la gis bu fekkee ne dëgg na ko na sax la daan ñëwal Musa moo koy ñëwal muy malaayika moomu doon ko ñëw lam ko doon sonal mooy li sa Ibrahima taal fii ci Thiamène Salo kon jigéen Xadi Gay dafa niru soxna Xadija ci nangoo takk ndiggam pour liggéey jàppale borom këram ak dëkkam ci jikkoom dafa nangu woon a nekk taalibe Tijaan ci biir dëkk bi ak mbooloo mi mu àndal ci jikkoom dafa nangoo nekk taalibe Seex Ibrahim ak màng ak jigéen ñi ci dëkk bi mu nekkal ci jikkoom dafa nekkoon a nangoo social liggéeyal ñëpp te yonent bi dafa wax ne sayyidil umma qaadimahum ki nekk sangu ñi nga xam ne mooy nit ñi mooy ki leen doon liggéeyal mais xam ngeen ne liggéeyam fii ci Thiamène Sagab ñëpp apprécié nañu ko jikko jooju nag la ñuy soxla pour jëmbat ko ci ñim fi bàyyi waaye Xadi Gay wa junne Xadi Gay bàyyi na ko fi bàyyi na ko fi ci mbaax bàyyi na ko fi ci dëggu bàyyi na ko fi ci jikko ju rafet bàyyi na ko fi ci social li ci am solo mooy li mu liggéey ngeen fas yéene loolu bañ a nax say ngeen continuer bu fekkee nag tariqa tijaani bi la Cheikh Tidiane fay na ko parce que daf ne sama taalibe nañ ko gàddu sukuraat bu mel ni ngëmmentu te borom këram nettali na ma ni mu demee waxtaan ak moom jox ko mu lekk dénkanteeg moom nuyuwante xale yi jóg taxaw dugal boppam ci oto bi ba balaa mooy àgg hôpital bi muy génn àdduna kenn waxut ko ma may la ndox nga naan foofu la texee mun a yem tax fii fu mu indahum sakaratul mawti Seydi Hadji Malick waaw nee na ñu woyofalee sukuraat bu mel ni ngëmmentu man sama taalibe buy dem dañ koy jox sukuraat bu mel ni ki ngëmmentu waaw ni xar moo xam ne dafa gis borom mu tàll ko bool bu def dugub na ko kaay mu topp ci koom ba balaa malaayika mi koy génnee te kat deelu doy waar la bari na nit ki am gëm yàlla buy dee ñu rocci gëm yàlla du dal taalibe Tijaan bari na ku ne Tijaan la booy dugg bàmmeel ñu fëgg la ba nga tàqale ko sa yar Maodo ne wala yara fi quburi xayra ma yubasiro subhaana xaaliqa sama ki ne Tijaan laa ba dugg biir bàmmeel yow sam ndey ak sa bàyyi nga fay fekk ci malaaka bu niroog boobu ñooñu nga fay fekk ñu bëggal la waaye doo fa gis loo toroxal ki koy wax itam ñu bëgg ngeen am sawku pour tarixa bi mooy tarixa Tijaan bu ñuy seet diina l'islam yuuru jaamu yàlla ak l'islam bi mooy tarixa Tijaan parce que li yonent bi soxla yépp ci biir tarixa bi la nekk istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran kii xam ne ci def bàkkaar la dëkk nga ne ko bàyyil tariqa Tijaan te ci def bàkkaar la dëkk yow yaay kan yàlla ne jéggulu leen ma yursilu aleykum saman midraaran yéen ñi soxla tawoom nawet kay bisimilah wa yumdikum bi amwaalin commerçant yi war a dem Dubaï ñëw leen wa yumdikum bil baniina yéen ñi jërmeel amu leen doom yu góor yu jigéen ñëw leen wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran kii def maraîchage it bu duggee ci biir tarixa bi lim soxla ñuy jox ko maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara yàlla ne lu tax du ngeen am respect ci seen bopp seen digganteeg man ci seen digganteeg seen morom te kat fala nas'alanna llaziina ursila ilayhim wala narsalna al-mursaliin wax nañu ko léegi du ñun ñoog suñu borom suñu diggante ñu neen tariqa Tijaan dafa laaj ñu bàyyi xel suñu bopp soo ne Tijaan la dootoo sañ a def naka su dul noonu boo ne Tijaan la nangu loolu ñëpp seen Tijaan balaa ngay xam Cheikh nangu la nga xaar ba Cheikh rasuwa la ci ngay doog a xam ndax Cheikh nangu na wala déet rawatina nag nga ne taalibe Baay la
naalal munaa man qad atani awalan wa axiran yaa awalan nga nekk soobu rek am na mébétam bu ma sa yaa ma njëkk ci fayda bi njëkkoo ma ca dugg nga rek la nga soxla woon am nga ko yaay liggéey nag ba xëy nekk jëmmi Cheikh Ibrahim loolu rek mooy la ci am solo su ko defee fa tabaarakallaahu du ñu sori ndax bis bi dafa xat tey ku am gan ak waxkat may ko noppi déglu waaye rek dañ bëgg a wax ne na ngeen dëggal seen bopp doomu aadama lu mu topp te dëggalul boppam du dem na ngeen bëggante conférence boo xam ne ko bu ñu naxante nañu waxante dëgg di xoolante ci biiru bët tarixa bii amul caaxaan tarixa bii amul fo tarixa bii amul gënalante ngëneel gi ki ko moom yow kay amal jikko ju baax ba bu ma la gisee démb ak gis la tey bokku la rek ma roy la ci li nga nekk loolu rek mooy tarixa bi leneen du loolu aqasoo walakin laa li xulqi taahin ata walakin laa li qalbil xaali ki ko jàpp te jàppalu ko jikko ju rafet boo ñëw rek xadra bi gëq la doon tijaan ki ko jàpp te amula jikko ju rafet boo ñëw amula xol bu yiw rek boo ñëw ñu gëq la dootoo nekk tijaan allahumma yaa man la tanfaka taatu wala tadruka maxsiyatu taxabal mina ma la yanfa waxfir lana ma la yadruk allahumma salli ala sayidina muhammadin lasi huwa sanadisu rahmani alfatihi lima uxliqa wa miftahu afqali ahadiyati ilahi walxatimi lima sabaqa wa shamsu lmusahadati حقائق الأسرار الفردانية ناصر الحق بالحق وكواكب الأوامر الأنوار الرباني والهادي إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم رب الأمين أحكي بالأمين كل المطالب لكل حين أعطي عبيد بقية وحاجلة لي بالإجابة أحب الحاجلة إلهي بقرب الحارفين إمامنا رجائي وخوصي إلهي وصلتي كتاب النساء للولاية جملة به نرتجي القفران من كل صلة به نرتجي الفتح المقالك كلها وقايتنا تجاري من كل شدة وقايتنا تجاري من كل شدة وقايتنا تجاري من كل شدة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. barke